أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret nopp bu doy waar di secret nopp boo xam ne mbokk yi képp kooku def ku man di doon kooku dootu la mën a bàyyi ak lu man di xew kooku dootu mën a bàyyi waaye nag ñu ngi leen di moytu lool nopp ngeen koy def ci lu dul aajo ndax loolu bari na ay conséquences yu si ne. bala ñuy gën a sori ci secret bi dañuy def ab fàttali comme niñ koy faral di def ci suñuy vidéo di la wax yow mi gan ci page bi boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñuy dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gënee. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28. mbokk yi tuwa garab yi kàttan yi ñu ngi leen di wax ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku seete woo rek mën nga ñu contacter. mbokk yi dañuy def fàttali bu gàtt ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam làmboo na ko lu néew la ñuy wax ci ay njariñam ndax garab la goo xam ne yemut ci kàttan rek am na yeneen njariñ yu mu làmbool waaye yii moom ci wàllu kàttan la jëm. garab gi dafay yokk kàttan bu baax, dafay yokk maniyu bu baax, dafay dundal walax njaan. ku si teewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci numéro bii muy 77 668 28 28. mbokk yi secret bi ne indil tey mooy bii di secret nopp bu wér, secret nopp boo xam ne képp ku yàlla dogal ba nga def ko xawma kan moo lay bàyyi waaye dootu nekk kooku ndax dootu la mën a bàyyi boo ko defee moo tax. waaye bala ñu defa fàttali dañuy wax ne nopp nañuy moytu di ko def lu bari te waxtu wuñ koy def na aajo tax ndax gis nopp boo def isin ko day conséquences yi si nekk mooy yii mën na waral gàtt fan, mën na waral ak tëju ba jàpp ne dañ laa liggéey, mën na waral feebaru bopp buy metti da koy waral bopp yi nga xam ne foo man di dem rek ñaari pour ñu faj ko dafay jafe loolu def noob lu bari mooy li koy waral kon nañ ko moytu. mbokk yi noob yi boo ko bëggee jëfandikoo lii la da ngay bind hal tara min futurin suma irjihil basara karatayni yan xale bi nga bind ko 70 fois loolu noonu nga koy bindee. après nga bind ahamun saxakun alaqun yasun moom da nga koy bind 11 fois mais mu ahamun gi da nga koy ubbi saatu gi yasun gi da nga koy bind 11 fois yi nga koy bind yëpp da nga koy ubbi. boo bindee hal tara min futurin suma irjihil basara karatayni yan xale bi 70 fois nga koy bind moom à part. boo noppee nga bind ahamun saxakun alaqun yasun 11 fois nga ubbi miimun ahamun gi ak saatun yasun gi. boo ko bindee nii ba pare saafara nga koy def après nga